ak bés bi le jour bi xëy fësal nataalu kii di Malick Gakou moom itam daat nay rek sànni ay kàttam wax lu soxal wàllum cohabitation ca wàllum assemblée nationale ak lii di troisième mandat mi ngi ci xët bu njëkk bu bés bi le jour dossier itam ñeel lii di wàllum gestion des finances ci assemblée nationale mu nekk ab débat boo xam ne rek débat de fond la dañuy daal di rek dugg ba ci biir ndax l'omerta des coalitions sur les fonds politiques sauf Aar Sénégal 60 millions pour le président de l'Assemblée nationale par mois, 5 millions pour le président du groupe de la majorité, 2 millions pour celui de l'opposition, Cheikh Bamba Dièye. Le contrôle budgétaire est inexistant ci li nga xam ne rek mooy wàllum koppar foofule ca diwaanu Assemblée nationale. Alerte quotidien ci fin de mandat bu Seynabou Ndiaye Diakhaté bu OFNAC moom itam daal dinay jeexal rek li nga xam ni mooy wàllam ca li nga xam ni mooy saytu wàllu corruption ci diwaanu Sénégal. Encore en roue libre au Sénégal nekk na loo xam ne nag ma ngay tourner nu mu ko neexee wàllub corruption ñeel ci nguur gi ba ci sax yenn ci entreprise yi nekk fii ci mim réew gannaaw mu jeexale mandam daal dinay lekk livré li nga xam ni rek jot na koo def ci bopp kuréel googule foofule ci diwaanu Kër Mbay Fall nag ab dal moo daal di rek wàcc ci ab gonek juróom-ñeenti at ba mu ñàkk bakkanam Umu Jàllo ci loolu rek la daal di ñàkkee bakkanam ñi nga xam ne ñoo ay waajuram nag am nañ ay gaañu-gaañu yu metti lu ko wundu mooy ni rek nawet bi moo fa daal di jaar ba tooyal la nga xam ne rek mooy boobule dal mu daal di effondré wu ci kaw gone googule ñu wax ak programme 100 000 logements libération yéenekaay ci la xëy itam ak escroquerie autour des 9 hectares ca diwaanu Rufisque programme ba ñu nguur gi lancé woon wax lu wax ni day joxe lu toll ci 100 000 logements yi nga xam ne rek ñoom ñoo amut kër waaye bu ñu sukkandikoo ci signature yi diggante kii di Aïssatou Gueye Diagne Jean-Paul Sarr ak ñi nga xam ne ñooy statut fare ci société bi ca Carrefour Prestige Immobilier Sarr la daal nañuy rek justi falsifié li nga xam ni mooy boobule transaction ñeel 9 hectares ca diwaan Rufisque kii di Aliou Dieye daal nañu koy teg loxo ñi def lu ni mel di cabinet bu maître Ndeye Aminata Diop lors de la cession du terrain pour un coût de 1,7 milliard de francs CFA bile terrain nag dañ ko waroon rek jagleel ci 100 000 logements yi nga xam ni di CDC ñoo ko doon amal. Direct News xëy ci Karim Wade ak Bibo Bourgi gouvernement bu Sénégal nag daat nañu koy condamné mu war a fay lu toll ci téeméer ak juróom fukki milliards boobule kuréel CREI yi nag gannaaw ba mu daal di rek condamné kii di Karim Wade ne dafa def enrichissement illicite ak complice bi di Abou Khalil ci yi nga xam ni mooy wàllum bien yi nga xam ni rek nangu woon nañ ko ci patrimoine foofule ci ki nga xam ni mooy Karim Wade waaye itam ci atum 2020 sàkk woon nañu daal di rek def vente yooyu le bien ba tax rek ñoom ñi le ñu daal di gannaaw ba ñu defee ay enquête te amuñu benn rek preuve buy wane ni moom moo def lu ni mel day daal di sàkku ci nguur Sénégal mu fay kii di Bibo Bourgi lu toll ci téeméer ak juróom fukki milliards ci suñuy koppar. ñu wax ak réew mi quotidien ci affaire Pape Mamadou Seck gannaaw ba ñu ko tegaatee loxo le Corée épingle les médias daal nañu dal bu baax a baax ñi nga xam ne rek ñoom ñooy médias yi ci affaire ñeer lii di Pape Mamadou Seck. Lii di la section de recherche neutralise un marabout qui a détourné 38 millions de francs CFA la ñu ko daal di rek tegee loxo gannaaw 1 an yoo xam ni at boo xam ni ñi ngi koy topp ci wàllu wu ni mel. Le Soleil quotidien xëy ci général Mamadou Mansour Seck sur la prévention de l'extrémisme violent. Il faut être en alerte permanente maanaam fu ñu toll rek nañuy bàyyi xel ci violence yi nga xam ni ñu ngi kaa nemmeeku fii ci réewum Sénégal. ñu wax
ak direct Dakar Times moom itam ci les inondations ak législatives yi ñu dëkkmal ñeel dimanche gi nag bu ñu moytuwul taux de participation bi moom dana gën a faible ci diwaan yi nga xam ne ndox mi dafa nangu seeni dëkkuwaay ñu wax ak 24 heures yéene kaay ci tournée africaine bi nga xam ni Emmanuel Macron njiital France mi ngi koy amal waaye itam hypocrisie bi ñu ci nemmeeku ci yenn ci ay réew Afrique sur leur position concernant la guerre en Ukraine. Ça pue la condescendance au mille lieux ci li nga xam ne rek moom Macron mi ngi koy amal ci réewu Afrique yi. Aucune usine conduire une moto Jakarta est le seul job pour les jeunes muy ay kàddu kii di Mamadou Lamine Diallo daal na ñaawlu bu baax a baax nag sabotage bi nga xam ni ñi ngi koy def ci industrie fii ci réewum Sénégal ndax amul benn usine bu taxaw rek ñu ci bari ci wàllum Jakarta la ñuy yëngu ci ngir rek am loo xam ni moom la ñuy yóbbu seen kër. Il ne faut pas commettre la même erreur qu'au local moom la Barthélémy Dias xamle ci caravane bi nga xam ne rek ñu ngi koy defal doon amal foofule ca diwaanu Médina loolu rek la daal di xamal askan wa fay yeewoo. Tribune yéenekaay ci caravane non au troisième mandat, Mbacké et Mbar déroule le tapis rouge à Bougane Gueye Dany bi nga xam ne rek bi la yoon foofu la daal di dem téere yi nee na nag engagement mooy ni Sénégal nekk sans faille ci Dixit leader de Gëm Sa Bopp waaye itam kii di Cheikh Abdou Bara Dolly je suis en phase avec Bougane lorsqu'il dit non au troisième mandat. Moom Aminata Lô Dieng daal dinay rek jigee ci gaaluk Yewwi Askan Wi fas yéene rek sàkku ci ñi nga xam ne rek ñoom ay jegeñaaleem ñu daal di rek voté contre l'intercoalition Yewwi Wallu ñu dem rek xool ku leen neex ñu woteel ko waaye tout sauf li nga xam ne rek mooy Yewwi Askan Wi. Les députés doivent auditer les dépenses publiques muy maître Ousmane Seye coordinateur bu Benno Grand Yoff nee na ñi di député yi dañoo war a xoolaat dépenses publiques yi nga xam ne rek moom la ñuy amal ci mim réew. Journal Le Vrai scrutin majoritaire à Dakar la guerre des socialistes diggante Alioune Ndoye ak kii di Barthélémy Diaz resté maire et maître à Dakar moom Alioune Ndoye nag nee na s'offrir Dakar sur un plateau rek la daal di bëgg. Wàllum Covid-19 itam mi ngi ci journal Le Vrai ak business bi nga xam ne nag jamono ji dañ ni mi ngi au point mort ndax lañu ca daan gis ca premier ak deuxième vague ba gisuñu ko benn yoon ci jamono yi nga xam ne nag askan wi farataalu faaleetuñu sax lii di wàllum Covid-19. Lii quotidien ci législative yi ba tey à Pikine tout peut arriver ci boobu les communes. La majorité souffre de ces mauvaises investitures. À Benno le pessimisme commence à gagner du terrain mu nekk ñaari fànn yoo xam ne rek mi ngi ci biir législative yi ñu daal di rek nekk. Gaz naturel au Sénégal et en Mauritanie une fourniture par Cosmos de 2,45 millions de tonnes par an est prévu ci li nga xam ne rek mooy territoire national bu Sénégal. Yewwi lance la bataille capitale muy caravane à Dakar bi nga xam ne moom la ñu amal démb nag mbooloo ma nag daal nañuy gën a génn teeru leen ca diwaan bi ba tax sax kii di Barthélémy Dias di ca yëkkati ay kàddu di xam ne ni bëgguñ sax la am ca local ya am ci yile législative. Ñu wax ak L'As Quotidien itam ba tey ci manquement dans la gestion de la biennale des artistes saisine l'OFNAC bi nga xam ne nag moom la ñu bëgg mu wax ci li ni mel ak wàllub guerre gu metti ki nga xam ne rek ñu ngi ka ci nemmeeku jëm ci wàllum artistes yi ak lii di culture bi. Marie Khemesse Ngom Ndiaye di jëwriñ ju ñu dénk
wàllum wér-gu-yaram mi ngi daal di rek condamné bu baax a baax les actes de négligence ternissent l'image de nos hôpitaux lam ñu xamal mooy ni ñàkk sàmmonte ak yelleefu patients yi ak ñi nga xam ni ñoo seeni accompagnant tax na kenn sax joxatul gëdd image yu lii di hôpital yu Sénégal yi. Sud Quotidien, législative du 31 juillet 2022, une présidentielle avant l'heure la ñu daal di rek nemmeeku ndax ñu ci bëri ci seeni campagne dañuy wax non au troisième mandat bu Macky Sall bi mu bëgg rek amal seeni campagne gémmiñ yëpp loolu rek moo ci daal di soqee ko ñu wax ak l'Observateur, anecdote sur des évasions, les petites histoires hilarantes de fugitifs yi nga xam ni ñu ci bari seenub génn kaso wala seenu rëcc ci yu ni mel lay génne le témoignage du commissaire Keita sur l'évadé retrouvé dans un bar en train de siroter une bière, le film de l'arrestation du fugitif qui dormait à point fermé sa copine dans ses bras. Loolu yëpp nekk ay mbir yoo xam ne rek ku ci rëcc yi la ngay njëkk a xalaat loolu ca lay bokk. Une fille de 13 ans transformée en esclave sexuelle retrouvée 5 mois après son enlèvement gannaaw ba ñu ko sàccee juróomi weer ci ginnaaw fukki at ak ñett rek la daal di am dañu ko daal di séquestré woon ci ab kër def ko ab esclave sexuel. Son ravisseur l'avait présenté comme sa femme, ab soxnaam daal la ko daal di rek présenté woon. Débouchage tout azimut quand des politiques se mettent à nu ci li nga xam ne rek mooy les graves conséquences d'une pratique qui prouve que certains leaders n'ont de conviction que pour les prébendes ci li nga xam ne rek moom mooy mim réew. Le Témoin quotidien ci élection itam la xëy aar Sénégal, une troisième force plutôt faible muy ambitionnant de mettre fin à la bipolarisation entre Benno et Yewwi moo tax rek ñu daal di taxawal ñoom itam seenub kuréel ngir dindi li nga xam ni jàpp nañ ni amul sens ci ñaari coalition yooyu le. Walf Quotidien ci guerre au sein de l'opposition, Benno compte les coups yi nga xam ne rek moo dal ci kawam la ñu jot a yëkkati teg leen ci seen ko ndoddu mën nañ ko wàññi par rapport ak li nga xam ni moo gàllu ci ndoddu opposition bile. Les Échos yéene kaay, Abdoulaye Daouda Diallo avertit les ministres sectoriels, les présidents d'institutions ci lettre circulaire sur les contours de la loi des finances 2023 bi nga xam ni rek daal dinañu koy voté ndax les recettes d'hydrocarbures doivent financer les dépenses d'investissement prioritaires et accessoirement les dépenses à caractère social rek la ñu cay dépenser. L'enfant de Bambali, double ballon d'or, Bayern Gat Sadio Mané, son son meilleur ami témoigne muy ki nga xam ne rek mooy joueur béninois bi di Olivier Kahn itam daat nay rek rafetlu bu baax a baax exploit bi nga xam ni moom doom mi Sénégal gi daat na koy am ak fête gu neex lañu ko daal di teeroo ca Bayern Munich. Source A ci la vraie histoire ci li nga xam ne rek mooy polémique autour de la remise du fichier électoral aux coalition en liste pour les législatives la nga xam ne rek moo cay dëgg mi ngi ci biir Source A. Sermon de feu moom la Marie Khemesse Ngom Ndiaye amal ni ki démb rek ca la nga xam ne moom la doon présider ñeel wàllum financement ak gàggaag yi nga xam ne ñi ngi ci secteur de santé bi. Teral quotidien, des associations de retraités affiliés à l'IPRES reçus au palais présidentiel daat nañuy jot seen wàll ci nag wi. Des mesures fortes prises par Macky Sall en faveur des veuves et des allocataires yi nga xam ni ñii dañoo retraité ñii nag seeni borom kër ñoo génn àdduna bàyyi leen ak seeni pension. Moom jiitu réew mi nag jël na ci ay matuwaay. L'évidence yéene kaay, législative à Kaolack, le bassin arachidier, plusieurs ralliements enregistrés au profit de Pape Mademba
bi tey ñu bari daat nañuy jugee ci seeni coalition ya ñu nekkoon fas yéene jokk ci ki nga xam ne rek mooy Pape Demba bi tey jàppale ko ci législative yi ngir rek mu daal di koy gagné moom Amadou Ba daal dinay invité l'opposition à un débat de programme maanaam kenn ku nekk rek fësal la nga namm ci biir assemblée nationale moom la Amadou Ba di sàkku ñu wax ak enquête yéene kaay le parquet cible les matons invasion Pape Mamadou Seck ñi nga xam ne nag ñoom ñooy faral di garder yooyu les bërëb lañ daal di rek joxañ baaxaamu tuuma ba tax parquet bi rek di ciblé ñenn ci ñoom les autorités soupçonnent des complicités internes et ont diligenté une enquête ngir xam ñan ñooy rek jàppale yooyu les prisonniers ngir ñuy rëcc ci yooyu les kaso critique yéene kaay ba tey ci Amadou Ba la daal di rek xëy éclipse Mimi Touré ci débat bi nga xam ne rek moom la Ousmane Sonko doon sàkku ñu amal ko muy débat public profil peu flatteur une 14e législature mal barré à Ziguinchor Doudou Ka moom daal di nay rek multiplier les porte à porte muy visite à domicile yi nga xam ni mi ngi ko fay amal Vox Populi itam ci la xëy ak Amadou Ba avant le bilan et l'image de Macky moom nag ci réalisation yi Macky Sall di def lay daal di rek sukkandiku ngir amal campagne am ñeel ci wàllum législative yi ngir dagaan baatu askan wi ñu mën a am majorité ca assemblée nationale débat boo xam ni daal dinañu koy rek ficelé muy Guy Marius Sagna Victorine plutôt Ndeye yeex ci la ñu daal di rek amal ñoom itam seen jàkkaarloo ca Ziguinchor la leçon de démocratie de la Casamance ca li ñu doon rek addu démonstration de force de Barthélémy Dias et Sonko ca diwaanu Ndakaaru Njaay bi itam mi ngi ci Vox Populi le quotidien campagne des législatives voix du succès. Le Sénégal n'a pas de problème ethnique ou politique. Sonko sans lui n'appartient pas à une dynastie. Ci li nga xam ne rek mooy kenn ku nekk na nga mën a damate say tànki morom yaa nga ka génne ci législative yu ni mel le Sénégal blinde ses arrières lutte contre l'extrémisme violent ci la sax kii di général Mamadou Seck wax ni rek nañu nekk ci alerte permanente le mandat Bougane parraine Yewwi Wallu à Touba Mbacké ngir rek ñu daal di am la nga xam ni mooy baatu askan wi ci les législatives mën a bokk ca assemblée nationale la ñu wax ak l'exclusive yéene kaay itam ba tey wàllum politique benn bokk yaakaar marche vers la grande victoire ndax jokkoo bi nga xam ne rek joxante nañu ko loxo bloc autour de Ibrahima Sissoko qui mise sur un taux de 90% ay prédilection rek la ñu ca daal di joxe ñu wax ak stade yéenekaay tàggat yaram que sont devenus les 18 lions olympiques yi nga xam ni jamono ji muy Sadio Gana Kouyaté et Cissé toujours dans la tanière Kara qui dit Pape Ndiaye Souaré Konaté écarté en cours de route qui dit Seck Magaye Yero l'histoire s'est arrêtée à Londres mu nekk ay ñoo xam ne bokkoon nañ ci équipe nationale olympique jamono ji nag ñi nga xam ni ñoom ñooy briller ci équipe nationale di Sadio Mané Idrissa Gana Gueye Cheikhou Kouyaté ak kii di Saliou Ciss record yéenekaay ci Formose Mendy défenseur d'Amiens la sélection arrivera au bon moment ci li nga xam ne rek mooy équipe nationale bu Sénégal les Médinois ont repris hier ci wàllum préparation nouvelle saison bu yees bi kii di Mor Kankan lance ses défis après contre Alioune Seye 2 et Zos moom mi nga xam ne rek moom mooy karaté docteur Mamadou Gueye président bu Ligue de Dakar nous avons des ambitions ci li nga xam ne rek mooy grande noble ci wàllum tàggat yaram ADCV itam ma nga ca FC Po j'ai pensé
a tout arrêté dafa rek doon xalaat bàyyi li nga xam ni mooy wàllum football. Sport Plus, Mbaye Niang ciblé par deux promus ci diwaanu Bordeaux. dañu ko am na ñaari club yoo xam ne nag ñoo ko ciblé ngir rek jël ko mu nekk seen joueur. Meilleur joueur africain, le Bayern célèbre Sadio Mané ak gâteau bi nga xam ne rek moom la ñu ko daal di terto foofule ca clubam bu yees ba sunu làmb la ñu koy jeexale. Zalba met en garde Balla Gaye 2, il peut avoir la surprise de sa vie. Mbetteel mën boo xam ne rek dootu ko fàtte ci àddunaam mën na ko ci fekk s'il essaie d'abréger le combat. On ne reconnaît plus l'agressivité plutôt de Gris Bordeaux nañu ko xamee woon ca jamono léegi nag dafa mel ni dafa gën a wàññeeku. mu ngoog Eli Birahim li fi gënoon a fës ci ëttu yëglekaay yi xëyee tey ci kanam tuuti ñu daal di ñëw ak yéen ca diwaanu Fatick ak Matar